asalaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam Louga ñu leen nuyu baax a baax jël si tey nag ñu ngi leen nuyu ñoom rek ànd ak Serigne Mouhamadane Mbacke ibnu Serigne Mourtala si waa ahlu xidma lil muslimin ndog yi nga xam ne dañ koy taxaw at mu jot bu weeru koor jubsee wala bu nekkee si weeru koor bi ànd ko ak Serigne Mouhamadane waaye coordonnateur bi Serigne Bayaxlo ak Serigne Mbacke Mbodj Serigne Abdoulaye Cissé Serigne Abdou Seck tey nag ñëw si dëkk bu mag di ñoom rek bi ñëwee fekk leen waa ñoom rek taal téeméeri mbanay fonde ñeent fukki mbana yu niin ak junniy mburu ak 200 litres café yooyu nga xam ne moom la ñuy joxe ngir ñu yóbbuwaat ko si tund njàmburu waaye yóbbu ko si hôpital waaye yóbbu ko si daara yi waaye yóbbu ko si néegu doole yi ngir bu ndog jotee ñu am luñ dogoo loolu la ñëw pour wal leen ko am na ay kaddu yu am solo yoo xam ne am na fi dañ leen bàyyi ngeen diglu ko incha allah bu ko defee Serigne Mouhamadane tëj kaddu yi ñaan ba suba ñu demaat feneen kon toppale ko seen YouTube Bass Thiam ba jóge ca suñ mbokki tàkko yi nga xam ne maanaam ci la ñuy jóge ñuy nuyu sëñ bi bu baax a baax di ko siyaare di ko jéggalu di ko baal àq di ko masawu ci coono yi mu mel ne comme ni ko sëñ Modou waxee léegi rek yàgg na ndax naar ñoom rek moom dafa yaatu boo nee naar ñoom rek maanaam dëkk yi wër ñoom rek yëpp rek daal dinay tàbbi si biir ñoom rek googu kon tàkkoom ci ñoom rek la bokk ndax suñ naar ñoom rek la bokk te ni ko Modou waxee woon rek muy lu mat ñaari at ñoo ngi nii di seq liggéey bi ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañu dollee kartanal ba lu ñu def ren bu déwee nañu def lu mat junneem te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ñoo ngi koy sàkku ci yow sëñ bi nga ñaanal ñu ci bu baax a baax. ñoom rek fukki compagnie ak ñaar ñoo fi nekk dama jëleel sax sunu kilifa yi sunu waajur yi muy ñoom Baye Ndiouga ak kilifa yi ndax lii moom xam ngeen ni buñ ko yoree di ko doxal yàlla ak sunu kilifa yi la fakkastaloon ñu te ñu ciy jàpp ci biir ak ci bit di joxe seen alal sawar ci lool bég ci lool ñoom rek néew na kuy yeewoo ñoom rek te dugaloo saw ñàkk ci liggéey bi. sëñ Mahmoudane ban tàmbali liggéey ba léegi at mu ñëwee bu ndog yi ñëwee li ñuy njëkk a dugal ci liggéey bi mooy jigéen ñi seen bopp muy compagnie yu ma tudd mbooloo ma fa nekk di mbooloom compagnie ñooy dajale kenn ku ne ci ñoom ñaar téeméer indi ko ci lim bi loolu buñ ko dajalee li jigéen ñi joxe rek ab xaalis bu bari lay doon. ba pare di fi jiitu di fi mujj di liggéey bi mais li ma ci gën a neex ki nga xam ne moo jiite liggéey bi nijaayam daf laa soppoon lool te yàlla dogalul seenu bu gisee muy Serigne Maodo Sall Serigne Maodo dafa daan wax ni sëñ dan day xamuma ko mais jëf ji muy jëf neex na ma lool yàlla na yàlla dogal ñu gisee suñu borom dogal mu wàcc liggéey yàlla na ko suñu borom dolli njëggal dolli ko yërëm ba day fondé ak junni mburu suñu mbokki tàkko yi wax dëgg yàlla indi nañ fi juróomi mbana yu niin ak juróom-ñetti mbane fonde yàlla na yàlla yokk seeni xéewal kon dañuy jox kàddu Serigne Modou am na ay kilifa yu baax nag yoo xam mooy fii ci ñoom rek ñun ñëpp ñoo koy defandoo góor ak jigéen mag ak ndaw ni ko sëñ bi waxee woon ne jullit yëpp rek kon jullit yëpp ñoo àndandoo jëf ko mu mel ne bañ ko tàmbalee ba léegi tim liggéey bi suñu borom mi ñu defal tawfeex at mu jot rek lépp lu ñu yëkkati rek sëñ bi àggal nañ ko jàmm ak salaam di sant bu baax a baax di wax ne yàlla na yàlla nangul ñu képp koo xam ne def nga ci sa loo ci mën def sa alal wala sa doole wala sa xalaat wala lu manti doon wala sa am wala sa kattan wala sa teewaay wala sa xalaat rek yàlla na yàlla fay la. sëñ Mouhamadane Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér yéen ñëpp ngeen na yàlla na fi yàgg te wér lii nag lépp mooma bon nag yàlla na fi yàgg te yàgg ko teewe lool sëñ Mouhamadane noo ngi lay sant tundu naar ñoom rek la ñuy wax sax tundu naar ñoom rek ñëpp a ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te wér ak ñi nga àndal bu loolu passé gone yi rek lay jox seenu cant ndax nun dañ koo yanul nun la waroon wante jël nañ lépp yanu ko ci seen bopp mat jaaja mi wax dëgg yàlla moom it ku mat a gërëm la ku mat a sant la ndax am na coono lool wante sunu borom moom lu waay sonn xam na ko lu waay di def xam na ko bon nag yàlla na ko yàlla fayal ci barkat Serigne Touba sa maam ju baax jooju bu loolu passé ma jaajaloo mais
mi nga xam ne dégg nga maam moom it mooy lépp dégg nga maam xam ne lépp liggéey bi lépp lu waay di laaj ci moom ngay ñëw laaj ko moom it sonn na ak ñim àndal ak gone yi ñoom rek yëpp nag bu loolu passé it nag ma agsi ci compagnie yi yàgg na ragal naa ne fukk ak ñaar la fukk ak ñaar yooyu daanaka boo koy seet seeni doom a ngi ci am na ci ñoo xam ne seeni sët a ngi ci am na ci ñoo xam ne seeni jarbaat a ngi ci am si ñoo xam ne seen ñëpp a ngi ci ñooñu tam muy jigéen ñi ñoom rek ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm xam ne coono ba metti na lool ndax daga naa ay bis gi boo koy seet lépp dañ ko programmé te ñoom ñoo programmé lépp wante jigéen ñi nag ragal naa ne bu ñuy joxuk cant dëgg jigéen ñi leen koy gën a jox ndax Pastef bi dafa àppe foofu Pastef bi dafa àppe ci jigéen ñi yàlla rek a tax may wax bon jigéen ñi ñoo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm bu baax ne di gërëm nag ñi nga xam ne nag mu ñooy seen kilifa ndax jigéen bu ne dafa am boroom kër muy kilifaam kilifa googoy ko yabal na ko demal ca liggéey Serigne Touba boobee kooku ku mat a gërëm la bon noo ngi gërëm waa diasporal bi jàpp na ci bu baax a baax li ci waa ñoom rek jàpp lépp waa diasporal bi jàpp na ci Moodu xam na ci dara bon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax te di leen encouragé ñu gën a góorgóorlu lu baax ndax lu baax moom lu baax rek la du jàll mukk lu baax bon nañ leen gën a góorgóorlu lu baax ci ndigalu sëñ Mouhamadan lii ndigal lii kat mat na sëkk ndigal bon noo ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool di ko ñaanal Mbakke yaramam wér cëng ba mën a liggéeyal sa maamam ju baax jooju ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci nuyoo bu gën a mucc ayib ci nuyoo yi di rafetlu bu baax jóg bi mu jóg ñëw fii di ñu nemmeeku si di toppatoo si mbokk geeg kóllëre geeg yëpp dañu ko ci nuyu bu baax di ko ci sargal di ko ziyaare bu baax a baax ci barki weer kooru tedd wi di ñaan mbooloo mi fi toog ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen baal ak di leen balu xaq di leen ziyaare bu baax a baax di ñaan yàlla toogaay bi ñu toog yàlla bu mu nekk suñu mujjee toogaay di ko sant bu baax di ko gërëm ci initiative bi nga xamante ni teg na ko muy ndog yi nga xamante ni mi ngi jóge ci mébétam yàlla di def at yëpp ñu ko fiy def wax macha allah di ci sant bu baax di ci gërëm bu baax te xam ni lii moom yaakaar naa ni dañuy ñaan yàlla mu gën a jëm kanam te bañ a dellu ginnaaw te loolu am nañ ci njort lu baax ni lii sax kanam la jëm ndax ginnaaw da ngay def safaan wa yàlla di la ci dimbali muy jëm kanam yàlla nag li nga xamante ne nii lu baax la nga di ko mébét chaque année nga bëgg mu gën a réussir yaakaar naa yàlla da la ciy dimbali ñuy ñaan bu baax yàlla dooleel ñu kàttanal ñu ñun ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ko mébét yàlla dimbaliñ ci ba ñu am ci ndam yu rëy comme ni ko Modou Diagne ñu wax ci turu rabitatu madarisul Quran bi nekk fii ci ñoom rek xëy na Njaay Jóob moo ci daanu bari lu mu ci gën a wax ren nekku fi Daam Njaay sunu rakk itam ñi ko jiitale waaye mu jox nu kàddoom taxoon na ngàntam sax kàddu yi de du bari xanaa sant ak ñaan Sëriñ Mahmoudan man Cheikhul Islam laa koy wooye aw Muhyiddin fii ci Louga xam nañ ko bu baax ñëw na ay at fekk suñu fii ci ñoom rek ñu doon ànd ak conférence Oustaz Alioune Sall ndeysaan mu fi daan toog ba mu jeex mu jël fi kàddu kon yàgg nañu ak moom nekk ak moom ci séminaire yi ci woyefam mënees na ko tudde Cheikhul Islam ndax sëñ Mahmoudan ak jamaatu Ibaadu Rahmaan ak Tijaan yeeg murid yeeg yëpp amul xaj ak seen ci woyefam ci lépp yaakaar naa xam nañ ko bu baax dañ koy ñaanal yàlla li muy liggéey yàlla may ko wér kàttanal ko ba mën a jëm kanam ndax lii muy def mooy misaaliya exemplaire bu fekkoonte ni ku mu tàggat wala ku mu wanu yoon nga jaar ca ni coow rek lépp dana baax dimanche yële weesu rabitatul aima
ñi ngi doon def conférence ci jàkkay jumaay kër Serigne Louga na nga la fa doon séenu sax waaye lañ fa doon waxtaane mu jëm ci waqf xam naa bu nu ñëwee ci yow te jàppalante ci ndax loolu rek moo des ndax lii jullit ñi def ñëpp bañuñu dara dañoo gisul ko leen teg ci yoon tette leen comme nii ngay def ndax nii ngay def ci ndogu yi ba nga ko ne la def ba léegi bu ko ñëpp doon def weeru koor tumuranke du ci am xiif du ci am ci néew doole yi yëpp gis nañ ci seen bopp ñëpp a ko xam nag ni ko mën jaañ waxee kilifa yi ku la wax ak ku la waxul yëpp xam nañ bu baax li ngay def daare alxuraan yi nag gis nañ ci seen bopp yaakaar naa xëy si nañ fi ñëw jàng nañ fi alxuraan ñaanal la ñaanal képp ku ci def sa dërëm la yonent bi diggee ci ku dogal fekk ko woor nga jox ko mu ndogu yal na yàlla defal leen ko te tàmbalee ko ci yow kàddu yi du gudd xanaa ñaanal la ak sant ak di ñaan yàlla lii yàlla saxal ko ca kàttanal la xam nañ bu baax li ngay def ku wax ñaari tur yooyu wax na ni la misaaliya nga yàlla na ñëpp roy ci yow yàlla na sëriñ yëpp roy ci yow sax laa yoo xam naa ni boo ko waxee nga ne loolu ëpp naa wax ndax say kilifa ak ñëpp waaye man sànna sunnatan xasana ak yu mel noona ndax kat ku fi nekkal yonent bi moom baa nga nekkal fi Sëñ Tuubaa mooy ku jaar fa mu jaaroon rek di jàppale jullit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim te loolu yow yaa ngi ci yàlla na yàlla fay la ñi ngi gàttal kàddu yi yëpp ak mboolem ña ko jiiteeg ñanu àndal di sant bu baax Serigne Mahmadan Mbacke di ko nuyu di ko siyaar di ko ndokkeel ci weer wi di ñaan sun borom mu guddal fanam te wérali cëram ndax li muy taxawee ci Louga ak li ko wër di ko taxawee ci biir réew mi am na solo lool sëñ Mat Jaan Jeng ñoo ngi lay sant di la gërëm di sant bokki ñoom rek yëpp ak compagnie yi waaye di sant bokki tàkko yi ak tundunaar ñoom rek yëpp ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ne yéen a ngi koy taxawee yal na yàlla fay leen tàng na te terewut yéen a ngi ci naaj wi yéen a ngi ci liggéey bi te laaj metti na waaye joxe it metti na te yéen a ngi laaj ngir yàlla ñu di leen jox ngir yàlla ngeen di def ngir yàlla ndax ba weeru koor wi jeex di jëli ay ndogu di ko séddale ku ne xam na ne loolu yombul kon yàlla yàlla fay leen Serigne Bayax di sama mbokkum bopp maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax Serigne Bayax ak léegi mi nga xam ne moo ànd ak Serigne bi ak Serigne Bayax ñu ngi leen di siyaar bu baax ndax liggéey bi nag yàlla dafa dogal noonu ñu def ko muy sunub liggéey ndax heure bu ne noo ngi koy soññee ci rajo yi heure bu nit noo ngi koy soññee ci waxtaan yi def ci groupe yi sëñ Mat Jaañ nit léeg-léeg mu ne ma tey waxtaaneel ci wàllu ndogu ji ñu def ko nag suñu mbiru bopp yàlla dogal na nag ren lañ koy door a teewee ndax at yi yëpp daf nu doon fekk ndakaaru waaye ren yàlla dogal mu fekk nu fi bam na doon fekk ndakaaru daan nañ ci tàbbal sunu ñaq wëlbatikuwaat soññewaat sunu kéemtu lay kàttan fu sunu kàddu mën a yegg mu yegg fa ñu xam ne liggéey bii liggéeyub jullit yi yëpp la ndax nit woor ba ngoon jot nga jox ko ndogu kooku la ca nekk ci tiyaaba kenn xamul lu mu toll te li maam Cheikh Rafal daan wax dabe ndab te jamono ji gisuñu lu fi gën a gaaw àggale nit ci yàlla joxe aw ñam ndax ku xiif nga reggal ko ku wopp nga faj ko ku am bor nga fexe mu fay ko ku rafle nga fexe mu sàngu ku am ay problème nga fexe mu saafarawu te hôpital bee ña fa nekk bu dog waxtu dog jotee amuñu fenn fu ñu jëm lañ leen fa yuti rek loola lañ fa am te ña koy joxe xàmmeewuñ ñin koy jox ñi leen koy joxe xàmmeewuñ leen kon loola jëfi yàlla la daara yin koy séddale ak néew ji doole yin koy jox ñoom ñooñu leen ñëpp kenn koo xamante ne nii tànn sa bu la neex am na ci amul dañ koo def rek ngir yàlla kon sëñ Mahmadan noo ngi lay sant ci wayaf gi ak mbaax gi ak bëgg lu baax ak lépp loo xamante ne aw yiw la nga necc te di ko digle kon noo ngi lay sant di sant ñi nga àndal di sant waa ahlu xidma bi yëpp di nuyu bokki ñoom rek ak li ko wër yàlla nañ ko yàgg a teewe te yàlla faj aajo yi te defar mbir yëpp lii daal am nañ ci mbégte am nañ ci kontaan. solo si foo ko takk weesu na ko keroog rek bi ñoom suñ majjaay mi ñëwee doon ma yëgal bis bi maa ñu koy wax noonu ma ne leen mbir mi moom daa toll foo xam ne ku ne man ba sa xel nekk ci bàyyi koot da nga ko waajal ay at ndax dafa bari ñu ci aju léegi fii nii ñu aju te di ko xaar nag doole ci te man xam naa ci lu bëree bëri doole ko lan ma ci wax ñoom it keroog ci jotaay ba nga xam ne ñu bëree bëri ci leen wéer seenu ndogu fi ne nii loolu nag bés bu ngeen demee ba koy bàyyi yaakaaruma ne jékki-jékki rek dagg ko noonu moom ëpp naa def lool te yàlla bu mu dakk sax nag yàlla bu mu dakk dañuy ñaan kay mu gën a yaatu ba génn weeru koor wi yaakaar naa bin fi mujjee daje di xayma liggéey bu mel nii waxoon naa lu mel noonu
waxoon naa leen ngeen jot wàlle ko sëriñ bi mu yaatu ba génn weeru koor gi ndaxte am na ci ñoo xam ne ñu koy aajowoo ci weeru koor gi loolu la ñuy aajowoo ci bitti weeru koor wi sonn lool sax wax dëgg yàlla loolu nag tawfeex ji samp lii mën naa wal ba àgg fee lu mën a nekk la li ci am solo rek ñu bàyyi ko xel rek te ñëw loolu ñu ngi koy jot li suñu bopp sax sëriñ bi ndaxte keroog bi ma koy wax boobu sëñ bi teewul woon waaye fii moom dama koy jotali nii yàlla na yàlla defal leen tawfiqal moo wala ba génn weeru koor gi te lu mën a nekk la nag war naa mën a nekk ndaxte loo xam ne yàlla kese la lu xaw a jafe la nag wax dëgg yàlla mbooloo mi ni mu bindoo nii xaw naa jafe yombut ci gox bii ndax mbooloo mi ñëpp a ngi ci mbooloo mi daal mbooloom diine la te bu ne mbooloom diine nag doo tuddaat beneen tur ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dool dina taxaw xëy na sëriñ bi dana dikk waaye lii xidma bu rëy la dama koy faral di fàttali xidma la te xidma nag ci ni nga ko xamee mooy féete nit ki fa ma newul boppam te lii loolu dong la wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam ne fi ngeen leen féete kenn xamul nu mu toll te xidma nag moom daa xaw a dafa sakkan nag moom dafa sakkan julli baax na lool wax nañ ne mbooleem jaamu yàlla yi loo ci defut mën na laa jig ba mu des julli waaye loo ci defit mën na laa bañ a jig ba mu des boo ci boolewut julli noonu la koy tënk ñoom waaye gannaaw bu julli weesoo man seetluwuma ci beneen yëngatu boo xam ne moo gën a sakkan lu mel nii te mooy xidma moom comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee wax na ne moom bu àllaaxira ak jàmm doo wax sax ba àllaaxira ak jàmm waaye ba àllaaxira ak musiba sax la ñuy wax ndaxte jotaay bi ni koy nettalee moom musiba kese la nee na bu ñëpp taxawee ñu jël siraat gàcc ko ci kaw maam mu sexet sawara tab bi biir àjjana ñëpp jaax ku ne di xool foo mën a jaar ba jàll day am kenn benn ku woote fële daane ana ñi doon liggéeyal jullit ñi foofa nag ku ci bokkoon mënoo fexe ba bokk ci fii lañ ciy bokkee boo ko defee day daal di jóg taxaw ñoo ne leen yéen jaar leen nii ngeen dem dugg àjjana seen ñoo néewu ci lii ñuy def nii sëñ bi takki na kon foo toll dee leen liggéeyal ngir yàlla nag te bañ koo puukare woon lépp loo xam ne dana leen dana neex ab julit defal loo ko sëñ mu mujjee luy neex ab julit rek defal waaye luy naqari ab julit moytul te lii nag yaakaar naa lépp a neex julit yi nga koy defal loolu rek doy na ci sakkan gu liggéey bi ngeen liggéey sakkan na ko wax dëgg yàlla xëy na sëriñ bi dana ci ñëw ba ci desit li ngeen di def nii ci biir kii bi te mooy itaam mooy leele aw ñam moom day mel ne moom daa mujj sax far nekk force daa nekkul loo xam ne dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ndaxte yàllaa ngi ñu nettali ci biir alquran ci ab xuloo boo xam ne dafa nar a dox wala ab waxtaan boo xam ne waxante boo xam ne dafa nar a dox diggante waa aljanna ak waa sawara ñu leen di laaj ne waaye yéen foofu fu tàng foofu fu naqari foofu sawara soosu ngeen nekk maa salakakum fi saqar lu leen dugal foofu am na ñeent yéen leen limal ne leen ñu ko ñooñu bàyyi ci sawara wi ñu nekk ñeent yéen leen limal mooy walam nakun nut'imul miskin wala lu mat a bàyyi xel la yàlla boole ñu ci mbooloo moom nga xam ne yut'imuna al masakin ba bu ëllëgee ak jàmm waxante woow ñu mucc ci waaye ñeent yooyu ñu leen ñuy tontu daal waa sawara di tontu waa aljana bi ñu leen laajee dana ñun daawuñu leel miskin yi ña nga ca biir sawara seen yaram yi lakk sawara di bax ci misaal lu leen sóob foofu ñu ne ñun ko dan daawut leel miskin yi kon day mel ne kon miskin yi ku leen bàyyiwul xel yaa nga ci loo xamut force la fii ne force la kenn amut sañ-sañu maam gis ku lot ci sa wet te yëngatuwoo ci mënta nekk lu ko mooy rek boo yexee waxante googu boo yexee yàlla maa rëddaal waaye man ngaa bokk ci ñay tontu lu mel noonu loolu nag yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci gën ñoo saxal ci mbir mi te ñuy ñaan sëriñ bi mu boole ñu ci biir mbooloo mi diñ ci yéene waale ndax lu am solo la ndax mbooloo la moo xam ne incha allah du yem fii nekk mbooloo moo xam ne day dem ba biir àjjana ñu koy fàttalikoonte yàlla subhanahu wa taala dogal loolu
lu yomb la ci moom. su nuyoo sëñ Matar Binta waa kër sëñ Matar Binta yëpp yaa ngi ci biir ndax xam nañ sëñ Fallou ni mu ci toll ci liggéey bi ndax maa ngi mujj jaañ mi saa su ne dañ ciy waxtaan ba koy tudd ak ni mu ci bëggee fii am ndam ndax ku ne boo sañoon fa nga dëkk bu ndam amee rek dëkk boobu am ko te sëñ Fallou taxaw ci foofu te yéen sëñ Juga yàqu leen ci dara ak sëñ Ayobou Lo ak sëñ Modou mi ak mboolem mi nekk ci biir dëkk bépp nag ndax soxna si fi ñëw léegi doon wax ni su fekkoon buñ dee tàmbali liggéey bi ñii toog ñii bañ a liggéey bi du rafete nii loolu moo waral sëriñ bii bi mu santaane liggéey bi itam mu wax ne nu fu ngeen dem bu leen jéggi génn kër benn buntu kër bu leen ko jéggi laaj buntu ba des ndax lii liggéeyu lislaam la bu leen ko askanale aw murit bu leen ko askanale tijaan ko askanale kenn lépp yàlla kese la kon bu lépp de yàlla kese sam dugg ci dëkk ba am dugg ci koñ képp koo xam ne yàllaa tax ngay wax baa yàlla nga bëgg yoon moytu la nga toog yéen ñëpp da ngeen ci war a jàpp ndokk nag loolu ba mu nekkee ñoom rek gii ñu kon sëriñ bi jërë ngeen jëf gis nañ ni ngeen ci taxawee ak ni ngeen ci jàppee loolu muy bëgg-bëggu sëriñ bi ndax loolu tax naa tam mu jóge Louga ba ñëw fii ngir seenu Pastef ngir seenu jàmbaar ngir nemmeeku leen liggéey bi gis ni ngeen ci taxawee bu baax loolu tax na mu dool ngi see doole ay soññe ñu gën cee góorgóor gën see jàpp sëñ Njuga yëf yaa ngoog dañuy wax ne peccum gone bu neexee mag ñaay jàpp ca mbagg ma loolu mooy wane ne gone yii bu ñu amee fit bay dem yéen ñii seeni waajur yéen leen téye soxna yii bu ñu leen dee sant tam di leen jaajëfal tam yéen góor ñi yéen kilifa yéen leen téye kon téye googu yàlla na sax yàlla na gën a dëgër bu baax tey ñaan nag ñu yàgg koo def te yàgg koo fekke tey ñaanal sëriñ bii mu yàgg ñu ko digal yàgg koo defee ni mu ko bëggee bëgg-bëggam de moom mooy lislaam gépp nekk benn bëgg-bëggam mooy ndamal lislaam nag mooy ndamal lépp rek kon daal wax ji mën naa bañ a gudd ndax yéen ñi fi jaar wax ngeen lépp ñoo ngi leen ñaanal di leen sant di ñaan liggéey bi gën a yàgg ñu yàgg koo def yàgg koo ngeen yàgg koo fekke ñu ñëpp ñu ànd ay yàgg koo ànd di ko liggéey ba ni mu gën a rafetee kon sëñ Modou Diagne jërë ngeen jëf yow tam gis nañ sa Pastef gis nañ sa liggéey ndax saa su ne même buñ gistoon yaa ngi woote fu ngeen toll loolu lu ñu war a def nii lu ñu war a def nii lii nan lañ ko war a defee kuy laajte doo juum sa saa su ne yaa ngi laaj yaa ngi tegu ci yoon yenn saa yi nga xamante ne xaaral ba ma dem réunion waxtaan ak ñi ma ko bokkal loolu mooy ne yaa ngi yëgoo kon Modou jërëjëf sant nañ la gërëm nañ la ñun nag amuñu droit lu dul yëf yi ñu téye ko ba mu dëgër téye ko ba mu rafet ba nga xamee ne ku ñëw itam sëñ bi dana ci am ndam ñun ndamal sëñ bi rek mooy suñu ndam te ndamal sëñ bi mooy ndamal yàlla kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñoom rek yëpp di nuyu ñi fi daje ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew di ci tudd sëñ Modou Lo mi daaneel kàddoom léegi nga xam ne daanaka suñ wax sax daanaka mënoon naa bañ a ndax fii ñaari bu ñu fi ñëwee xëy na sant si rek waaye soññee li ñu waroon ci ay soññee yëpp kilifa yi fi teew sëñ Mouhamadou Lo sëñ Juga sëñ Ayobou Lo ak sëñ Modou Diagne mi nga xam ne jawriñ la ci liggéey bi ak soxna yi fi teew soxna Sali ci kàddu yu am solo yi ak soññe yi daanaka mënoon nañoo bañ a jël kàddu sax ndax xam nañ ne fii moom luñ fi war a wax rek ñu ngi ñu koy kilifa yi fi nekk ñu ngi fi teew di ñu ko waxal li ci ci soññee gi léegi rek ba ci li sëñ Modou Lo wax léegi rek sëñ Jugaat kàddu yëpp ñu ngi leen di sant ak taxawaay yi di sant ñi ngeen ko àndal ñëpp mbootaay yi ngeen ko àndal yëpp ak waa Tàkko di sant njaboot gi góor ak jigéen mag ak ndaw daanaka boo xoolee lii dama jëlale tiyaaba yi
joxe ñam bi ni ko sëñ Mat Lo waxe waaye gën a boole jullit ñi gën a jël boole mbokk yi loolu rek sax daanaka doyan na ci waaye li koor boo xoolee li tax suñ borom ne maa koy fayal sama bopp ndax koor moom ku ko def yàlla rek a tax ndax boo kuy julli mën na cee feeñal maniinu boppam mën na caa feeñal maniinu boppam kuy joxe azakaat man am na nu mu koy séddalee mën na caa gis boppam aj màkkaat am na ñoo xam ne sax boo leen waxut àlla ji sax ñu diggaale koog yow kon loolu lu ci ne rek mënees na ca wane sabu maanaam feeñal sa maninu bopp ba mu des lii moom muñ kese la ku ko def yàlla tax looloo tax nag yàlla jël engagement ne moo koy fayal boppam du ko watale kenn tax ku ne xam na ne nag yàlla nam toll noonu lay fayal kon lii it foofu rek lañ ko boole ndax loolu li waral yàlla kii mooy sellal ga rek te lii sellal gi am na ndax ñi koy joxe liñ togg buñ ko yamale woon seen kërit duñ wax dara waaw ndaw ko ndaa yeeg ñëpp ku ci ne mën na caa kii ba sant waaye nga xam ne doo ko joxeel sa bopp daanaka fañ koy yóbbu doo xam ñañ koy jox ñan la kon loolu def ngir yàlla mënut a weesu loolu kon fa ñuy seenu koor foofu la ñuy seenu lii rek te li ci sëñ Mat Lo wax rek doy na ci kii lam yekku maa salakakum fi saxar li mu ko waxee walam naku nut'imul miskin kon loolu kon la ngeen jëfe mooy la saxaaba yi waxoon rek innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira kon loolu muy mucc ëllëg ak texe loolu yàlla nañu ko ci yàlla defal ñun ñëpp képp ku ci jàpp rek yàlla na ko ci yàlla defal muccuk tay ak ëllëg defal la ci sutura ak xeewal ak barke ak wërsëgu yaatoo barkeel te njàgg koo taxawe ñu ngi sant ñëpp di santit ñoom sëñ Bayax ak sëñ Mbàkke Mbooj sëñ Abdou Seck ñoom ñooñu nga xam ne ñooy suñuy jawrin fu ne ñooy dem nga xam ne ñun la waroon ñuy wër dëkk yi di ko leeral di leen leeral liggéey bi ak di leen ci tàbbal waaye ñooñu wuutu ci loolu dem di ko leeral nit ñi guddeeg bëccëg duñ daanaka amut gu tàng na amut sedd na maanaam liggéey bi coono yu ne lañ ciy daj kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di sant waa dëkk bi yëpp sant jigéen ñet ñu ko waxee beral leen ak cant waaw sant sëñ Ayoba noonu ma ko waxee rek kilifa yi moom daanaka suñu ñëw sax fii mënoon naa ñàkk daanaka ndax kilifa yu ko mate sëkk a ngi fi sëñ Juga sëñ Modou sëñ Ayoba sëñ Samba Tall ñoo ñëpp Oustaz Dame Ndiaye daanaka li ñu fi waroon na ci ay soññeek ak kii yëpp ñu ko mën a taxawee la ngi fi kon xanaa ñëw rek ngir sant si leen rek loolu rek mooy kii bi waaye fii moom defe naa ne kenn mënu leen ci liggéey bi waaw ñoom daanaka ñoom dañoo bokk ci ñuy soññee daanaka ab dëkk sax boo fa demee di leen wax da nga leen di jox misaal ci ñoom rek niñ takkoo ak niñ leen liggéey bi ñore
kon ñi ngi sant ñëpp rek di ñaan yàggoo ko fekke at yu bëree bëri loolu suñ mat loo waxee ñu incha allah danañ ci bàyyi xel muy ñaan mu dem ba génn koor gi ndax koor naam koor def lu baax ci lay tiyaaba ji gën a yaatoo waaye nag lu baax moom ak ñi aajowoo daanaka ci jamono yu ne la ñuy gën a kii kon xam naa loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah danañ ci gën a bàyyi xel kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullah